xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Maimouna Dièye di ministre de la famille, de la solidarité et de l'action sociale yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci indemnisation bi nga xam ne nguur gi nam na ko amal daal di koy jëmale ci képp ku laale woon ci événement mars 2021 yi jàpp événement juin 2023 yi. si li ni mel ministre bii di Maimouna Dièye ne képp ku fi ñàkkoon sa bakkan ci événement mars 2021 yi jàpp événement juin 2023 yi état bu réewu Sénégal dina daal di jébbal sa famille lu tolloog 10 millions de francs CFA. waaye ne état bi du daal di yem si li ni mel ndax ne état bi dina daal di gunge famille yi nga xam ne dañoo amoon ku ñàkk seen bakkan ci événement mars 2021 yi jàpp événement juin 2023 yi. ne bu fekkoon ne ku ñàkk bakkanam ginnaaw ba li ni mel di dal ci kawam dafay bàyyi woon ay xale yu ndaw ne état bi ñoom ñooy jël en charge xale yooyee jëmale ko ci scolarité bi jëmale ko ci seen wërgu yaram ndax buñ feebaree état bi moo leen di jël en charge ba ñuy daal di nekk ñu majeur ba daal di jàpp ci lenn. waaye tamit bu fekkoon ne kookee ñu daal di boom ci manifestation yi dafay bàyyi famille bi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw bu ñu leen jébbalee 10 millions yee ba noppi dañ leen di booleek programme sociaux yu réewu Sénégal daal di am yu mel ni que couverture de maladie universelle, bourse familiale ngir ñooñee di mën a fayeeku chaque weer. waaye tamit kii di Maimouna Dièye daal di wéyal ne si lu jëm ci 2192 détenus politiques yu ñu fi tëjoon ci réew mi di Sénégal ku nekk ci ñoom état bi dina daal di indemniser daal di lay jébbal akub koppar bu toll ci 500 000 francs CFA. ne li ni mel dina daal di may jeunes yooyee ñu tàmbale akub projet ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.